jotaay bu tedd bii nga xam ne lépp rek dikru la ak shukuru muy tudd sëriñ beeg tudd sunu boroom ak sant yàlla moo nu fi dajale te ki koy taxawal jàngkatu xasaayit te sëriñ Cham nekk koo xam ne dafa bokk ci kawte fi Cheikh Ahmadou Bamba yi xam ngeen ne sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat xayru xayraatin ladayka duxirat sama lépp miracle la sama lépp kawteef la léppi sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa mu ne su ko natt ci dara mu ne su ko xiyaas ndax ginnaaw nee na sama lépp mu'jiza la rek ku ko bëgg a teg ci meneen mbir daf lay jaaxal mu waxit abu xaytani mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yurafiqni wa man lam yuwaafiqni laaqa mattaqa sëñ Tuubaa nee na yàlla ma fi desal may kawtéef ku dëppoowul ak man loo ragal rek ngay dajal li nit ñi war a sukkandikoo muy alquranul karim mu ne yàlla donn loona ma ko alquran sax moom moo sàkku ca ba ñu ko wàcceegul mu àndoog man te du tàggoog man mukk raamal kitaabu kawnuhu maay bila tafarruqin wa umri qad qubila nag mooy problème bi ndax sama dund yépp yàlla nangu na ko ba noppi doon na loo ma téere bi awrasinil kitaaba rabbillah bi fadlihi wa ni'ma rabbillah kon moo sañ a wax maa ko moom muy koo xam ne it mooy xayral xadiim mooy asnal xadiim gën ci kuy liggéey rasulullah mooy sëñ Tuubaa bu fekkee ne nee nga ah waaw loolu moom yéeme ne di ana ñoom anas ak ñoom nanga mu ne ah bara anil xudus min kulli danas wa inda xayri xalqi jaawas sukana anas jéggi naa anas fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye la ko jiitu bara anil xudus min kulli danas sëñ Tuubaa mooy serafot amul benn tâche ku dul sëñ Tuubaa am nga bu mu amaat ak lu tax lu la ca yóbbu lu tax nga def ko sëñ Tuubaa da nga amul dogon ko nag yaakaaroon naag moo ne bu ne woon néeg wala nee wa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja serafat amul benn tâche Ahmadou Bamba salimi kullu min danas bihi uduna qanas wa faaqa xidmatu anas wa imamul xadami amul taas mësta def ci àdduna lu ko astaxfirullah di fekk borom ma mosu koo jàjj ci mel ni mbir mës la def lu muy réccu mës la def lu suñ borom naan ko loolu delee bu mu amati déedéet lam yan xoni zajjurun wala waaidu di koo xam ne it mënula koo natt ci benn béréb xiyaas ko ci ndax ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama jiitoo raw ku dib yonent la sëñ Tuubaa jiitoo raw kuy walliyu laqad faaxa bamba awliyaau zamanihi kama faaxa kullal anbiya afdal al bashar lu rasulullahi jiitoo rek ci ku di ab yonent noonu la Cheikh Ahmadou Bamba jiitoo kuy walliyu borom xam-xam bu mag bu mandu muy Cheikh Abdourahman moom Cheikh Abdul Xudus al Mu'ti dafa wax ne lam yadri insun mislahu fi ma xawaa wal kullu xaara li sha'nihi al maktum nee na kenn xamul ku mel ni sëñ Tuubaa te kenn xamul sëñ Tuubaa waaye wal kullu yaalamu annahu fawqa alladina xakaahu taarixu bi taamim mu ne liñ ci mën a xam daal mooy képp ku jàng histoire ak lu mu la yéem-yéem xam nga ne sëñ Tuubaa kawe na ku la l'histoire ma sa nettali kenn mës a dégg ku mel ni sëñ Tuubaa kenn mës la gis ku mel ni sëñ Tuubaa mu di koo xam ne li mu jëf nit rek lot du jëf ko mas naa wax ci Ceyeen Jolof am ci mag ñi ku sëñ Tuubaa ne ko yëkkatil ma gaal googu mu ne jàkk gaal gi diis yëkkatiwu ko sëñ Tuubaa ñëw kepp ko ci baaraamu sangalañ bi ne yëkkat gaal gi mu ne ko ah Mbàkke lii de du yëfi nit mu ne ko ah mosunoo jëf-jëfi nit di
sëñ bi ko mosunoo jëf-jëfi nit ndax li waykat boobu doon wax sëñ Abdou Niang moomu naan koo xam ne du nit ay jëfam du jëfi nit ay waxam du waxi nit nan ko jaamu ñun ñu di nit doom ja day nuru nit te du nit bu sët ba ñëwee gënu nit nan ko jaamu ñun ñu di nit nga xam ne li muy jëf nit lott na ci man loola moo si Amadou Bamba digganteem ak boromam leer naññi digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leer naññi nga xam ne booy seet ki gën a sopp rasulullah mooy Cheikh Ahmadou Bamba amul ku ñu koy natt li sëñ Sàmba yi dégg naa fi muy wax ne sunu borom dafa xool xoli jaam ñépp natt ko mu gën caa bëgg rasulullah nga xam ne day sant yàlla sax xamitu illahi bi shukrin lahu ala jatbi qalbi li xubbi nasiha damay sant yàlla di ko gërëm ci lan li jatbi qalbi xëcc gi mu xëcc sama xol li xubbi nasiha ci bëgg rasulullah bëgg ko ba li nit di bëgg nit bëgg alal wala nit di bëgg soxna wala nit di bëgg dara sëñ Tuuba egg ci wax ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayala bëgguma wurus bëgguma xaalis bëgguma ay naari góor yittewuma ay soxna rasulullah rek a nekk ci biir sama xol bëgg yonent bi ba yegg ci wax ne dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa i jasadi bu rasulullah waroon a wopp man maa koy woppal bu deretam waree tuuru sama deretay tuuru wax ne xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadlihi nee na sama lex bi maa ngi ko laltaay ca ron ndëggul dal li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan na ak a neexoon rek mu gestu ma daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa ko ba bu bëggoon a jéggi ak dëkk wala jiit bëgg a fett tànkam wala jaan bëgg koo matt sëñ Tuubaa ne sama lex bii laay doxale diggante dégg ak ndëggul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xaddil wiqaayatu li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaha aqraba kon kooku egg na ci dayo bëgg yonent bi kenn jotul sëñ Tuubaa ci bëgg ko tagg yii mu ko doon tagg bëgg koo ko waral liggéey bii mu ko doon liggéeyal bëgg koo ko waral daxaani li iqdaami nabi xubbu daatihi bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu jiitu ne ca kanam sunu borom it may ko lu nit ku baax doon bëgg nga xam ne bu gaa yi yàlla yi jógee jëm ci sunu borom ak cër yu rëy yi leen yàlla may xam nga ne bu ñuy natt naan diw waliyu la def na nangam def na xar baax sàngam def na xar baax sàngam daraja yi nit ñiy denc la sëñ Tuubaa di maye maqaama yooyu gaa yi denc nga xam ne benn nga ci am dañ la koy tappal benn kii di ab préfet ba kii di sous préfet ba kii nekk gouverneur nangam grade yooyu ñu leen di takkal maqaama yooyu ñu am ñu di leen ko takkal grade yooyu sëñ Tuubaa bu ko amee ñooñam la koy jox xam nga bu ñu nee diw xutbu la sëñ Moussa Ka ne moom de ba mu amee darajee xutbu ku mu ko jox ak Cheikh Ibrahim maam Cerno Ibrahim def ko xutbu fi diiwaan yi mu jël daraja yu rëy yi may gaañi may na benn bis wax na Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu na ko tey de sama borom may na ma ñeent téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent yoo xam ne wàllu yu njëkk amu ko bu ma jamonoon te amu ko wu ñëw sama ginnaaw amu ko saalixuuna yépp a ko xemmeem man képp la ko yàlla jox Cheikh Issa na ko alhamdulilah mu ne ko jëlal may naa la ko kon daraja yi ñuy denc moom sëñ Tuubaa da koy maye ponkal yi ko topp nga xam ne cër yu rëy yi leen suñu borom jox xam ngeen ne sëriñ Sam Mbay mii way juróom sëñ Ahmadul Kabir mas naa wax ne mbooleem ñi gis yàlla ñépp te xam yàlla bu ñu leen tegaloon àndaar du jeex te maa ci des waaye Ahmadou Bamba kenn xamut lu mu doon kenn xamut lu mu doon bu ko kenn natt ci kenn ñoom xam nañu dayoo ba mu toll ak fa ñu ko yóbbu ak la ñu xam ci moom
mu mën a sàkk ci biir nguuru yàlla gi def li ko neex. xam ngeen ne kiy wax ñaari malaaka yi bu leen laaj diw, malaaka yi wax naa leen bu leen laaj diw, malaaka mi yor nangam nee naa ko teggil kër diw, loolu ku ko sañ? keroog bi sëñ kër sëñ Njaasi si lakkee ci njaareem ñu ñëw wax ko sëñ Tuubaa mu ne malaaka yi yor dëndu yi bu ñuy gont fi la ñuy jaar, dinaa leen wax ñu teggi kër Njaasi Siise. keroog bi mu dencee soxna Faty Issa ca Thièyeen dugalal ko boppam ci biir pax mi génn, lam njëkk a wax mooy wax naa ñaar ñoo ñuy fekkee ci biir bàmmeel ne bu leen ko laaj dara sama ndaya. loolu ku ko sañ? gis naa ku mu doon wax ne ko qad jaani kitaabuka fatayaqqan bi annaka min al aminina. sëñ Tuubaa dana ko jot naa ci sa bataaxal bi nga ma bind, na sa xel dal ci xam ne bokk nga ci ñi nga xam ne dañ leen a garanté na ko na nga xam ne anam malakayni saailaani yaarifaani cheyqaka wa yastagniyaani ani suaali. ñaari malaaka yi ci biir bàmmeel xam nañ ne man maay sa sëriñ, xam gin xam ne maay sa sëriñ moom doy na leen ba duñ la laaj yow koo doom, ndax xam nañ ne rek man maay sa sëriñ yow. wa yastagniyaani ani suaali doy na ci duñ la laaj yow dara. moom si Amadou Bamba sunu borom may ko lool, waxal na boppam ci biiri mbindam nit ñi di ko jàng guddi ak bëccëg, moo xam muy xasida gu jege wala muy xasida gu sori wala muy xasida goo xam ne làqu na, waaye lim waxal boppam nit sax mënu koo wax sëñ Tuubaa. benn naar la koy xool ci njaareem di ko jur ay tagg ba yàgg bu ne ko lima lam takun nabiyyan yuha, mooy yow ak ni nga mel ak daraja jure yii lu la tee doonu yonent. sëñ bi ne ko ëpp nga nag ëpp nga. sëñ bi nee na bi ñu jullee fajar Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ñëw na ma neel naar bi ne yeggale lim doon wax. naar bi wéyal ba yàgg mu ne ma alam takun rahmatan lil xalqi arsalaha rabbul anami fa amma bayna aqtaari. yow daal ni ma la gisee mooy daggitu yërmande wu yàlla wàcce nga rek nga daj jamono. moo mën ko jëkk moo mën ko mujj. laa bi sharqin bal laa bi xarbin taraahu, mënuloo koo gis ci penku mënuloo ko gis saw. mu faggul nu nag lii nuy jàng muy xasaayid yi nga xam ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat allahu arshada xilaami wal midaad. booy jàng xasida dikr la muy tudd yàlla, waaye shukru la sant yàlla la. allahu arshada xilaami wal midaad, yàlla moo jubal samay xalima, yàlla moo jubal samay daa. jàng xasida jëmmi xasida ëmb lu baree bari, lu rëy lu yaatu. bokk na ci xel mi ma ko xalamee dooley xalima gi doon bind ak dooley daa ji ba ci xirtaas yi kayit yi mu doon bindee fan la mbind mi di tuxoo. xel mi koy xalaat mu ne lubbi munawwirun bi nuuril wahyi, sama xel sama xol ci leerug wahyu lañu koy leeral. bu dee mbind mi nag kitaabati min lawxi rabbi tanqulu, nga xam ne kon ca lawxul mahfuuz fa la mbind may tuxoo. nga xam ne ba sëñ Moussa Ka ne sa mbootum xalima raw dabbuusu Moussa waaye dee ya nga dekkal te woon a Isa, maam Samba Jaara Mbay am na lu mu waxoon dafa wax ne dabbuusu Moussa mooy dun xaafi ay dara tey dun xaafi ay dara mooy junjub Serigne Touba. mu ne yet ba Moussa yoroon mooy jël si Rasulullah yoroon, yooye bu ñu ko boolee nag mooy catul xalima yi Serigne Touba di junjub Serigne Touba. dabbuusu Moussa mooy dun xaafi ay dara tey dun xaafi ay dara mooy junjub Serigne Touba ba Sidna Ali amee woon. mu waxal boppam ne ci tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dikru nabiyil Mustafa bil matxi aw bi salaati xismati wa ribxi. nee na tudd yàlla tudd Rasulullah ci tagg ko ak julli ci moom maa ko moom sab ci la salika fadlullah yuti man yashaa nag bu ko kenn discuter, yàlla la neex rek mu jox ma ko. may tagg yonent bi alayhi salaatu salaam di julli ci moom
tagg yoo xam ne kenn mësu ko tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa rek moo ko mës a jóor te jóoree ko ci béréb bopp kenn mësu faa dem ba ngeme faa taxaw wax dara kenn dafa biddewul dara sax sëñ Tuubaa rek a ko def la ma waxoon maam Cerno Birahim radiyallahu taala anhu bis nu yëkkati xasaa yi di ci njaareem di jàng maam Cerno tàggoog sagoom sëñ Tuubaa na ko ndax neexitu baatu koy jàng moo la daaneel wala dégginu arab yi way kii yi muy jàng ne ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko wax jii de ka ko doon wax fa mu ko doon waxee kun fa yóbbu woon ku dul sa waa ji doon ko ne am na lu muy wax lu ko fa jëlee lay doon waaye du mel nii nun ñibbee rek lay wax waaye du wax lu mel nii xasidaam googu di wax xaan yi nga xam ne sëñ Modou Karam yi jàng na ko bis ma daanu ci jël bu metti ndax man nee naa leen du ma supporter amateur la am na ay relation personnelle ak jàngkat yi waaye ku jàng lu neex sama gaayen nga man ku jàng lu neex dama jox la sa yëf li ma fas yéene daal mooy déglu njàng mu neexut waaye ku jàng mu neex bu ma la gisoon tey door laa gisit jox la dara moo tax bu ma du yor dara du ma dem ci jàng yi ndax du ma toog te du ma joxe ku jàng lu neex rek man daaneel nga ma ñoo ànd ku jàng lu naqari ma toog di la seetaan bu dee sama oto la ma fay ko bu dee sama kër ma fay ko bu dee baas bu ma moomul nag ma nekk di waxtaan ci leneen xasida yi dafa war a neex léegi laay wax sëñ Abdou Diouf ma ne ko sëñ Abdou Lahad Ñang mi ma ne ko xale yii mën nañoo jàng mën a jàng boo xam ne nii ku leen di déglu ba muy suut dana am lu la dal li ñuy daaj neex na te yaru nañ te mën nañoo jàng sëñ Modou Karam mi jàng waxaan yi boo xam ne keroog Dakar laa mujj woote nañ ma ko wool mu ñëw wuy si ma ci kër ga daaj bi dafa yërëmtalu benn xasida gi maanaam yéeme xam nga ajaaril qahaaru min jumlatil ghida wa xaanatumu armaaxahum wal madaafiu yàlla dëkkal na ma ca biir noonu ya wa xaanatumu armaaxahum wal madaafiu seen fitt ya wor leen ak seen kënu ya ak seen xeej ya kon da nga ci dégg ne daana nu jël ay fitt ak i xeej di ko jëmee ci sëñ Tuubaa waaye lu tax mu mucc ci bi muy jàng boo xam ne Muhammadul Munji dawaaman xadiimahu nga xam ne kan mooy al munji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kan lay muccal xadiimahu ki tax ñu di ko def loolu wa ma dunal munji dawaaman xadiimahu maalani wa nasab dawaaman xadiimahu maalali wal ashaabi ni'mal mudaab muhammadul mulji daamal xadiimahu maalali wal ashaabi ni'mal mutaayu lii ni muy boole neex geeg max naa yi ci sëñ Tuubaa di wax léegi kat moo mën a dégg lii di ko yëkki sa xol di nangu nuy tudd sëñ Tuubaa di tudd kenn dee léegi ko gën ki gën a ñàkk jom ci àdduna mooy kii dendale sëñ Tuubaa ak dara problème bii nga seen ci àdduna bi yëpp xaalis bu jafe beeg nit ñi dàng di wut te duñ am ñàkk moroom mii nuy dendale gaañi rek sëñ Tuubaa yowmal xiyaam dana xoromu lool ndax xam naa bu fa gaaña dajee bam na jaleñ hunaaka yura fadlu Cheikh al Xadiim ka shamsu duhaa jantum njolloor bu ne dang sëñ Tuubaa koy raw bu ne jalañ xam nga ne bu kuréeli xaside yi nekkee fee di yëkkati Cheikh Ibrahima Fall taxaw fee ñuy organiser yëf yi loolu daa xaj ci bopp foofa yowmal xiyaam amul dee mais nit ñi dañuy am problème parce que doo deeyaat lépp daje li yàlla bind lépp teew léegi-léegi benn kay na tëll sëñ Tuubaa naa xawaytu maa xawawu saabiquuna wa jaani qawmun muraafiquun ña fi jëkk lu ñu am naa ko ba noppi am luñ amul mooy ñii ma àndal
bis boobu nga xam ne ku seen ndeyam daw ku seen baayam daw, bis boo xam ne kenn ku nekk am nga lu la doy sëkk ngir ragal koo àkk na ko yow mu ne du man. Cheikh Ibrahima Fall ne bis ba nga xam ne koo ne yow mu ne du man nag ku ne ma yow ma ne mën a Fall jël engagement ba noppi julli woo wóoroo nga may jël boobu engagement. xasaa yi di jolli loolu day ku yàlla dimbale loolu ñuy wax ñu jox ko gaa yu neexi baat xam nga kon tànn nañ ko nag. kon ndeke man tànn gi ma tànn njàng mu neex mi jës boog ma wax yi boog mu xaddimaat ak miimiya ñu jox ko gaa yi neex yi baat ñu tagg Ahmadou. kon bis biñ ci noonu la ñuy def. sëñ Tuubaa waxal boppam ne sëñ ma jëmb Silla ne ko ma jëmb mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaakaar yi kenn ku ma yaakaar du tas bu boobaa ngir bu jàmm ñëpp teewee sama borom teew man képp a fa sañ lii nañ ñokket ne yàlla loo ma digal def naa ko musuma def loo may tere jéggalal jaam ñi man képp ko sañ. mag ñi am na ñu waxoon ku mel ni si Abdou Karim Touré mas naa wax ne man ndeke li aju ci sëñ Tuubaa lépp mutumam ram si Abdou Karim Touré baat boobu la mujj wax génn àdduna mata li aju ci sëñ Tuubaa lépp mutumam ram moo doon wax ne maa fil bariyati man jaayu maa sidohu ilal kaduba la si yowit ka abat nee na buñ lay laaj ki dàqa wax lu dul dëgg ku dul dëgg ci àdduna ku dàqa wax lu dul dëgg ci àdduna buñ lay laaj ku mu doon nee na ki ne diw ak sëñ Tuubaa nuroo si Abdou Karim Touré la wax. nee na ndeke li aju sëñ Tuubaa lépp bëtu moom ram moo daan wax ne fal tahmadullah ya ahlal qadimi ala kawnil qadimi qadimil mustafa siini. ku ñuy wax sëñ xabbaan sëñ Abdoulaye Ñang ma nga dëkk ca xabbaan mas naa wax ne xabbaan gii ma dëkk de pël buy màng rek jaar fi guddi fanaan xëy yowmal xiyaam mu am lu ko fi jafe rus naa ko te taalibe sëñ Tuubaa la. kon nanu jàpp sëñ Touba te wóolu ko te doyloo ko te def la sëñ Fallu waxoon. sëñ Fallu daal nee na sëñ Touba dañ naan ko nikk na ko dankutum na ko katiiw na ko taraw liis fexe ba téye sëñ bi rek ñu ko defee lu ñu bëgg rek dara nu ko am. kon maa ngi leen di gërëm sëñ Ibrahima yow dama jéem a fay si bor sax xam nga sëñ Saam moom defe naa kuy ab jullit rek bëgg nga sëñ Saam. kuy ab jullit ngay wax nga xam ne d'une manière générale kuy ab jullit rek waaw boo baaxee kon bëgg nga sëñ Saam te sëñ Saam meneen mbir la walliyu la doomi walliyu la. sëñ Abdou Khadir Mbacké moo ko wax ne sa bàyyi sëñ Touba gërëm na la sëñ Saam Mbay nga xam ne cër bu rëy bi mu am ak li mu xam du sax lu nit di jàng ngir mën koo dégg. sëñ Touba may ko cër bu yaatu moom sëriñ Saam ci digganteem ak boromam. dama dégg keroog sëñ Abdoulaye Diop wax ne sëñ Saam daawul yóbbaale maanaam otoom nii daawul yóbbaale bu la rusee dëgg dëgg xamul nu mu lay def daf lay jox paas mu ne ndax sama borom xamal na ma ne man du ma accidenté du ma faatu mukk ci oto sëriñ Saam nga xam ne ki dàqoon na dawal ci xel mooy sëñ Saam oto bi mas naa daanu ba këpp daggatoo waaye mosu cee loru mukk moom sëriñ Saam. te am na jagle gu rëy ci sëñ Touba goo xam ne moom sëriñ Saam xam ngeen ni bi muy feeñ jamono sëñ bi daana wax maam Cheikh Bay gaawal ba Saam judd ndax am na lu mu war a def sama yoon wi. mbiram dañ ko waajaloon ca la daloon ca imaamu Maalik yi dafa ñëw ci sëriñ Saam mu nekk koo xam ne gisal na ci bëtam sëñ Touba ci ay gis yu leer ci ay béréb yoo xam ne dara nekku ci sikk yàlla mayoon ko kës waxuma la xam li ci kanamam waaye bis bi mu feeñee jamono sax ba bisum tuddam sëñ Saam xam na ko te fàttewu ko xam ñu ko doon tudd ñu ko leew woon la ñu ko sa laxase woon lépp sëñ Saam xam ko. bu ma saa dak ci masala wala mu wax ci nangam sëñ bee koy leeral guddi ne ko lii nii la demee lii nii la demee lii nii la demee leeral ko moom ma mbir moom sëriñ Saam mu boole woon ko fit woo xam ne sëñ Touba mënee su ko liggéeyal ci nangam laaj yi nu ko doon laaj da nga daan xam ne sax laaj yi ba léegi jamono ji ni mel mbooloo mu toll noo xam ne xamuñ ñu toll kenn ku nekk indi laajam ngir ñii ñëw di diingat ñii ñëw ngir di natt ñii ñëw bëgg xam nangam ku nekk ak fa muy toll ak ni sëñ Saam doon mel ak wax jëm waxoon wax ne
bis dana ñëw sama bandi yi mooy nekk sayxu murabbi ak sayxu muraqi xam naa ñooñ kenn tërbiyewu leen kenn yaru leen bandi sëñ Samba leen defar bañ nekk ay mëcc suuf tege ci yoon wi di wéetal yàlla di ko jaamu te sëñ Samba ya leen defar ci ay bandam. léegi nii dama koy déglu di génn ci kër gi tolloog benn néeg dégg mu naan sa bët yi génn nga ne xaj ma gaaw waaxu ak guddi gi ngay jëkk fat maanaam ci bàmmeel ku ko dul xalaat lu la neex mën nga def dara wécciw xam nga sëñ Sam te bul nit mën na koy waxee noonu waaye fekk na tawxiid ji nekk ci moom xam ngi yàlla gi ne ci moom bëgg gi yàlla gi ne ci moom bu koy wax ni muy feeñe te maam Cheikh Mbaye way juróom benn naar mas na koy xool ba yàgg mu ne ko waaye yéen bis penc nag nit ñi leen topp noo leen di lijjantee mbooloo mi liñ bare maam Cheikh na kon du nekk ba bis penc ñoo koy lijjanti fii lañ koy réglé naar bi ne ko man bokk naa ci ñi nga xam ne ku xool sama xar kanam bi sa yaram araamal la sawara maam Cheikh na ko xar kanam dafa xat sama tànk sa kër gi ku fit sama kër gi ku fit ak sa tànk rek sa yaram araamal la sawara nga xam ne bokk na ci ñi daal wax ne bidaayatuna nihayatul awliya wa nihayatuna bidaayatul anbiya maam Cheikh nee na fi ma tàmbalee wali yu buñ rañaanee duñ faak si fa la ñuy yem fa ma yem fa la yonente ya laxase way bi sëñ bi ñibbisee Touba en 1927 muy ñëw Touba di siyaare si barab bi nee na bi ma nee asalaamaaleykum defe naa ñëpp a ngi koy dégg waaleykum salaam yi sëñ Touba ji mun koog ma la ko lépp ay riir mu toog na Cheikh Modou Moustapha sa bàyyi day fa mu ne ak na mu mel nga xam melo woowu muy jàngale moom way juróom maam Cheikh ci cër bi mu am kon ñooy pësseef wala nan fee ma jóge woon maa ngi fay wax léegi fa la fekk sëñ bàcc ma ne ñi ëpp ci gaañu de sama xol sedd na la ñuy wax sama xol sedd na nag moom jëndul gasoil joxewul dépasse saa xol sedd na da ngay jàng ba bëgg a dee nga génn benn may topp la lëng la du joxe dara topp saa yi kon naan sama xol sedd na daa yor kër sama xol sedd yorul kër jàngat yu bari loolu tax fi ne ñu bàyyi ndax sama xol sedd na rek boo tollee ci sama xol sedd na kontaan naa saa xol sedd na loolu dañ ko nii daa ma loolu dañ ko fi war a jële saa xol sedd na rek bu sa xol seddee jàngkat bi moom xolam tàng na ndax joxoo ko jàdd jërë ngeen jëf sëñ Ibrahima maa ngi lay sant bu baax di leen gërëm ci jataay bi di ñaan yàlla ñu yàgg fee daje ci barke Cheikh Amadou Bamba jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah